أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. di nuyu di leen ziyaara di leen dalalaat ci njàngale mi suñ darsul yow muy yeggale kon leçon bi ko jiitu woon rek incha allah dafay kon képp koo xam ne ñu doog a jot ci jataay rek mu abonné tey aimé vidéo yi wala kon di ko partagé njàngale mi gën a yaatu kon sunu bindu fanweereel ak ñett doon na ci wax melokaan yi nga xam ne nit ki mën na cee jullee ci taxaw ak taxaw wéeru ak toog te bañ a wéeru ak toog wéeru ak tëdd sa wetu ndeyjoor wala tëdd sa wetu càmmoñ wala tëdd sa gannaaw yooyu yëpp indi woon na ko nit ki bu mënut bii day def bii bu mënut bii day def bii loolu la waxoon ba yegg si ci ki nga xam ne mënta sax taxaw kon mu ne ko da ngay tëdd ga mu ne la woon da ngay tëdd sa côté ndeyjoor boo ko mën sa côté càmmoñ boo ko mënut nga jaaxaan boo ko mënut noo tëdde baax na waaye nit moom yaakaar naa mën ngaa ñàkk bañ a taxaw ñu ne waaw toogal mën ngaa bañ a ñàkk a toog mën a toog ñu ne waaw tëddal waaye nag ñàkk man laneen mën a ñàkk mën a tëdd moom loolu xam naa yombul bu ko defee kon mu ne fii lañ taxawoon wal istinaadu wéeru ga allasi ga nga xam ne tabtulu dana yàqoo bi ci moom solaatul qaadiri jullik aja am kàttan ala tarkihi ci ak bàyyeem huwa moom allasi mooy la nga xam ne nasqutu danañu rot bi suqootihi ci ak rotam nasqutu danañu rot bi suqootihi ci ak rotam nee na bu ñu wax wéeru xam nga dane la da ngay julli te bul wéeru ci dara booy julli te man ko bul wéeru ci dara boo ko mënut nga doog a wéeru voilà bu dee mënoo julli wéeru ci dara mënoo taxaw te wéeru ci dara muy la da ngay toog te bul wéeru ci dara nga ne ko mënuma ko muy la toogal te wéeru ci dara wéeru googee nag ngay dégg mu lay wax maanaam la ñuy tudde wéeru mooy nga maanaam la nga wéeru bu daanu woon yow tey nga daanu kon boo dañ naan diwkat dafa wéeru woon ci nangam dégg nga kon wéeru mooy loo xam ne bu daanoo dangay daanu ànd ak moom kon loolu mooy tudd ne danga caa wéeru woon léegi nag ki nga xam ne dafa mën a taxaw te du wéeru moom mën naa taxaw te du wéeru dégg nga léegi mu bàyyi ko fa daal di taxaw wéeru voilà gone yi ñoo daggoon li may wax maanaam ki nga xam ne mën naa julli te du wéeru ci dara mu daal di julli daal di wéeru ci dara xam nga léegi kooku dañ ne koon sa julli baaxul sa julli yàqu na kañ lañ ko koy wax mooy bu dee ne da caa wéeru woon mooy nga xam ne léegi la mu wéeru woon bu ci daanu woon mu daanu bokkut ak nag loo xam ne nit ki xëy na wéeruwu ci wéeru bu tax ñuy wéeru ñu wax ñuy tax wéeru daal nga xam ne loola bu daan woon it yow doo daanu loolu moom duñ ko tuddee wéeru waaw dëgg na la nga def mën naa am lu ñuy sib la dana ko wax sax waaye nag sa julli du ca yàqoo dégg nga kon nga bàyyi xel loolu li nga xam ne boo ci wéeroo bu daanoo nga daanu loola dañuy tuddee kon loolu la ñuy tuddee wéeru léegi nag bu fekkoon yow nga mën a taxaw ba pare def noonu bu waa loolu la ñuy wax ne sa julli yàqu na waaye wa in kaana nem nekk na laa yasqutu du rot laa nasqutu duñu rot bi suqootihi ci ak rotam wala nga ne sax laa yasqutu waaw fii yasqutu baaxoon na parce que day dellu ci almusalli waaw salaatul qaadiri alqaadiri allazi yasqutu voilà wa in kaana nem nekk na laa yasqutu du rot bi suqootihi ci ak rotam foofu moom makruhun lu ñu sib la bu dee la nga wéeru bu dee bu daanoo yow du la tax a daanu kon ça veut dire que yow wéeru woo ca woon danga xëy na maanaam mën naa am la nga ca def wéeru lañ koy tudde waaye nag yëkkutoon ci wéeru ndax wéeru dëgg-dëgg moom loo ko def bu daanoo nga daan léegi nag bu dee yow la nga wéeru bu daanoon doo daanu kon léegi la nga ca def yëkkutoon ci wéeru nag wax dëgg yàlla kon bu boobaa la nga def nag luñ sib la ndax mën naa dañ caa xaw a wéeru bu ñu ko doon wax daal noonu lañ ko mën a waxee dañ caa xaw a wéeru
waa man naafilatun daal naafila fa yajuusu dana dagan lil qaadiri ñeel aji am kattan alal qiyaami ci taxaw an yusalliha mu julli ko jaalisan di aji toog nee na lim la doon wax farata la farata lañ naan la par force dangaa war a taxaw boo mënee taxaw boo mënta taxaw nga toog voilà mais nee na bu dee naafila moom man ngaa mën a taxaw ba pare nekk fa ñu ko dem toog julli naafila gi maanaam man bu la neexee mën ngaa toog naafila bu la neexee mën ngaa taxaw naafila kon loolu moom dalay neex rek mais farata moom déedéet bu dee farata moom dañ naan la bu dee mën ngaa taxaw far force da ngay taxaw te naafila moom dañ lay yaa xam bu la neexee taxaw bu la neexee toog waaye nag wala foo ñeen na ki toog nisfu ajrul qaa'imi genn wàllu yoolu aji taxaw waaye nag problème bi mooy ka ñëw taxaw moom lañ koy fay yow genn wàll ga lañ lay fay ci ab yoon waaw yàlla buy fay naan gannaaw ba yow da ngaa mënoon a taxaw ba pare nga dem toog léegi genn wàllu ku taxaw moom laa lay fay maanaam daal bu doon ku taxaw 10 lañ koy fay yow 5 lañ lay fay dégg nga bu doon ku taxaw fukk lañ koy fay yow juróom lañ lay fay. waaye joosu dana dagan an yaddu xulaha mu tàbbi ca jaalisan te aji toog wa yaquuma te muy taxaw ba'da zalik ci gannaaw loolee bu la neexee bi ngay commencé naafila gi nga dugg ci daal di toog nga commencé toog ba mu neex la nga jóg taxaw yeggalee ko taxaw maanaam bu la neexee nga commencé ko toog yeggalee ko taxaw nee na loolu dagan na waaw mën ngaa am yow bi ngay commencé naafila mën naa am booba da ngaa amoon ngànt ci taxaw nga toog ba suñu jàgg nga yëg ne yow mën ngaa taxaw wala neex nga jóg yéegalee ko taxaw waaw wala sax yow daf laa neex rek nga toog bu la neexee mën nga dem ba ci biir nga jóg yéegalee ko taxaw aw yaddu xulaha wala mu dugg ca qaa'iman de ji taxaw wa yajlisu te muy toog ba'da zaalika ci gannaaw loolee bu la neexee it nga commencé naafila taxaw ba mu neex la nga yéegalee ko toog nga yéegalee naafila gi toog waaw par exemple léegi ñaar rakkaa ngay julli par exemple rek nga julli benn rakkaa bi taxaw bi ci des nga toog julli ko wala contraire bi it moom la njëkkoon a wax nga toog benn rakkaa bi ci des nga jóg taxaw yeggale ko illa an yadxulaha ndare bu dafa tàbbi ca naafila ga nag bi niyatil xiyaami ci yéene taxaw fiiha ci moom kon bu boobaa fa yamtanihu dana terewu julusuhu ak toogam ba'da zalika ci gannaaw loolee lu may ne nag moom bi muy commencé naafila dafa yéenee taxaw dafa dugg ci naafila gi yéenee taxaw nga xam ne loolu la yéene kon bu boobaa boo demee ba ci biir nga bëgg a toog dañ naan la déet gannaaw ba yéene nga ko moom léegi taxaw gi day daal di nekk war teef ci yow doo sañ a toog xanaa nga am ngànt waaye nga bëgg a toog rek daal di ne damay toog déedéet loolu du demee noonu kon atte yooyu moom bu dee ci farata ak sunna maanaam bu dee ci farata ak ci naafile war nañu am nañ ak wuute ci diggante taxaw ak toog kon loolu la indi woon ci bunt boobu bunt bu am solo la nag waaw ndax nit moom suñu borom moo la binde ak matadi ak ngànt yenn saa yi ak matadi daf lay dab dégg nga maanaam nag situation boo toll rek lislaam am na ak jàppandal gum la ca defal wala am na lum la ca digal wala nag nga xam ko dana la noppal kon foofu la yem ci bunt boobu insha allah bunt bi ñëw danañu jàngal ki nga xam ne dafa am ay bori julli naka la koy faye dégg loolu it yenn saa yi mu daan mbokk yi nga am ne dangaa am ay bori julli ay julli yoo xam ne fay maanaam julli woo ko danga koy fay de waaw loolu suñu mbokk jigéen yi naan yàlla moom du ma fayantoog moom déet danga koy fay waaw bori julli boo ko amee danga koy fay léegi nag naka nga koy faye incha allah moom lay jàngale ci suñ leçon bii di ñëw incha allah bu soob yàlla kon foofu la ñuy yem lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëgg ci doon leeral la ñu ngi koy jéggalu ñu gën di abonné bu baax a baax tey gën di yaatal liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.